le may am ci yow beugël gu bari doole te du ga sax ci xol bi nit be dootul dañ amuñu wolu ne gañ teul gis ki ci doon ben yaay ki ma doon sey sama yoon beugël gu bari doole te du ga sax ci xol bi nit be dootul dañ amuñu wolu ne gañ teul gis ki ci doon ben yaay ki ma doon sey sama yoon problème mi teew yité teew problème mi teew yité teew teewul nga tee fi nga tee baby sama mbëgal ci yow dootul ma sa sey yow la du keneen ey xool bi nga xemi yow all day ci yooy ne foo ne man fa lay ne goore nga jaama sa sant sa esclave xañ ma sax jant mbëgal di teew xool bi di feex noo def ma nekk ci jaama yow la du keneen all be a film you all day chilling me for me man for like me gore nga jam sa sant sa esclave xagn ma sax jant beug di tew xol bi di fer non def ma nek ci jam bébé yangi nan li ngay am ci man way li may am ci yow moko upp bébé tu es la meilleure personne à mes yeux tu comptes beaucoup pour moi mon bonheur mon héros mais promets-moi une chose vous de mouk di ma baygi now dem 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 fan dem fan dem dox lan bay le feu bay le feu for the cool day land dem chris feel of ñaan rek moy am ya moy beul jarul tok di ñangal yow rek ya ma jangal so every time baby my bite my send to baby like ñaan yeah dem bëgg bu dogu forever never so bop do neex ñu fa am rek ñu bañ te ma yow du dañ kon mo ñor ma bëgal la feeb problème mi teew yi day teew problème mi teew yi day teew teew nga tee fi nga tee bébé sama mbëgë ci yow dootul ma sa sey yow la du keneen xool bi nga xel mi yow all day ci yooy ne foo ne man fa lay ne gore nga jaama sa sant sa esclave xañ ma sax jant mbëgël di teew xol bi di feex noo def ma nekk ci jaama yow la du keneen xool bi nga xel mi yow all day ci yooy ne foo ne man fa lay ne gore nga jaama sa sant sa esclave xañ ma sax jant mbëgël di teew xol bi di feex noo def ma nekk ci jaama yow la du keneen xool bi nga xel mi yow all day ci yooy ne foo ne man fa lay ne gore nga jaama sa sant sa esclave xañ ma sax jant mbëgël di teew xol bi di feex noo def ma nekk ci jaama kan lañu andal ñu ne jeyedo waju doy war na ku tang la ko xamanteni ma sha Allah dañ koy ñaanal carrière bo xamanteni bu spécial la ma ngi and ak mom ma ngi ci ginaaw donc ñu wajal bes ci doy war la 25 jaxaw lañ koy amé la 26 moy dosa bi do wax ni bes yoy kum rëcc xam nga fo koy dabu je ties tay ben dekk ñaari gar préparer len ñaari bes yu graw yoy non ñu and ci djedo ak ñanko faramaren bi ye ye ben ye man de mangi de te xaw fu mu jeul.